ma gars yi ci Khalifa Sall laa jëm nii dégg naa mi ngi fi def émission ci moom laa jëm nii filmé ko laaj ko la moo tax ñu wor Sonko ndax ay traître lañ. au moment ñu nekk Sénégal ñoom ñu ngi fii di leen di def tournée au moment ñu koy tere Sonko ñoom ñu ngi fii donc dañuy xool ndax mi ngi fi war a neew fi ci ACTV fii ci Serigne Mbacké donc live en direct ngeen koy am. salaamaaleykum. salaamaaleykum. Na ngeen def. monsieur Khalifa Sall ñu ngi leen laaj la moo tax ngeen war Sonko. lu tax ngeen war Sonko. waaw Sonko. dañ ko war. waaw da ngeen ko war kay parce que au moment wu ñu ko jàpp. taxawal taxawal sama téléphone bi fi Amérique la. non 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 question la laaj dama laaj question dama laaj question. Serigne maa ngi jégalu mais dama laaj question non non non. na génn Serigne. non dama laaj. doo ko jël. la moo tax ngeen war Sonko loolu laa bëgg a xam. lu xaar la moo tax ngeen war Sonko. yaa ngi sama non.